السلام عليكم يا سيطان nit tamit nit kessé la mëna doon déjà ni day jour balu ma journaliste mais damay balu damay sétan ak ñima bëgg ak ñima sopp ak ñima bañ ñepp ma leen balu parce que xalé la dama nek ci yoon bu ma dara dima fagaal mais ni jottor xew dama yew gis ko ma ni yew def sama petit déjeuner au du genre sango def sama peñ wax di tour sama chicha ci yoon sama chicha ya parti ha li genn pour xol luma am ba ay ciow kel xoy ma ciow sa jour dañ may door tay ma door tay sax ma am ndam tour so ñu xamne am na ndam ci ko dañ ma toñ goor yeen kenn duko accuser tax mo mus correct wala petit cola boko accuser xol bi tang mi am nit enta nek xale yo tay dubai carte ma ñu lo mi ñoo ñoy waxe bo ci lo dafa reey mais nak sakativa les français sakativa té la wala paulish man la paulish man la paulish dama am ñaanu waju am ñaanu xar am ñaanu mus am ñaanu petit cola kon dara duma faga dal ma ngi sant suñu morom sant na yalla ma ngi di yewu sant suñu morom ak sant na yalla bu ba mark yeen ñi may sétal ñoo bëgg journaliste moko baax mais ñi may sétal ñoo bëgg na baax da na yalla fay ay ciao.